وبسلك المسالك الخلاص وتكفي الأرض جملة المعاصي وبسلك المسالك الخلاص والتفي عن جملة المعاصي وبسلك رب الطريق الأولياء هل الجبار للمخلصين الأسياء سقوط زمود سقوط زمود فرج لهم جميعا يا غريب ونجيب ويجيب وفلون وصل يا ربي من أسعد الباب إنك خاسا ونصيب الفتنة والجل جميع وركاتي وسكناتي حتى بوجهك مقبولا ومستندا مسكن بركات وسيراني سالك وناسكا عدوك عندك الخدار والخلم وديني ودار الارتقاء وجنة لسالك مريد وجنة الله بك المريد وجنة لسالك مريد وجنة الله بك المريد مرفع كل يد المسلمين ومرفع كل يد المسلمين حاجة لي مريد في النرشدة من يظل تعتر فيه ومترك لي سبل الجبال ومسكن لي قلب كل خير ومسكن لي قلب كل دير وسببا لي فإلى خير وسببا لدفع دير الخير
فلكل من ذاق سكنا وللذي لغى لغير ركنا هدي الله سكن الأنبياء نور ورحمة الجنتاي والغيب يا بلاني فالذي والذات وليجد والمعدن سيد يخلق يصول وليهب بريان يموت مع الخماد لنسل وزوجة سايدا على تقى والدنيا وزوجة سايدا تطير على تقى والدنيا وزوجة شف من ساجيمي وزوجة سايدا تطير على تقى والدنيا وتدخل الجميع في مكنون غيبك وحدنا هن الفتون وعن فرار خلق ورسايا عن فرار الخيال ورسايا والجن والشيطان والبلايا تصب الشيخ مصطفى بيزي خادم التقزاني ثم جانا ما تشكر وعن فرار الخيال ورسايا والجن والشيطان والبلايا وأمرني وتقاوم وسادي ولا يفيدون أستي وافيا ونياباتي دنياني سيداني يا جليل ومسكني وكل مال يا فيض الخير يا الله يا حافظ يا سلام يا فيض الخير يا الله يا حافظ يا سلام يا فيخ الخلق المال بالخير دنيا يا مخرايا في منزل وسبس النار هم جملة من يتعلق من الناس من وجملة الإقوان من أقارب الدين والأجانب فليكن قسا ودعما يا سمد تولني ولا تكلني
ارحم جميع المسلمين أبدا وسلم على سرمدا على محمد وسيلة لك ويا مزقتا من bismillah ma jóg sakkooti jàmm ko yiw ak gudd fan ak njëriñ ndax Yàlla may nu raw bismillah ma jóg sakkooti jàmm ko yiw ak gudd fan ak njëriñ ndax Yàlla may nu raw bismillah ma jóg sakkooti jàmm ko yiw ak gudd fan ak njëriñ ndax Yàlla may nu raw bismillah ma jóg sakkooti jàmm ko yiw ak gudd fan ak njëriñ ndax Yàlla may nu raw alhamdulillah am nan sant war na ma ndax di way Sëriñ Fallu laa seddoo te am na lu tax alhamdulillah am nan sant war na ma ndax di way Sëriñ Fallu laa seddoo te am na lu tax Fallu baay mbeen maami Seex Jiili Musa baay Murtala Jumaan baay Maymuna se Fallu denga ma may lool naa yaa ma jaral yaa ma jaral yaa Fallu baay mbeen se Fallu day ñama Fallu day ñama Fallu day ñama Fallu day ñama alaye Fallu baay mbeen se Fallu maa ngi ci yow se Fallu maa ngi ci yow se Fallu maa ngi ci yow ku yaay ci ma ñëw maa ngi ci Fallu baay mbeen se Fallu maa ngi ci yow te du ma góob man du ma gar tafu ma toll di laax yaa di ci faay li ko jar Seex Fallu maa ngi ci yow la ji Fallu baay mbeen maami Seex Jiili Musa Mbàkke maa ngi ci yow te du ma góob te du ma gar te du ma góob te du ma gar
jébbal ma sëñ Fallu ma sant bu baax te jëpp Seex Fallu day tax nit ki sàmm bu wér te sàmm ay cëram sàmm làmmiñam te du wor jooyu ma man sama ndey jooyu ma man sama baay sëñ Fallu ma mat ndey ak baay du may toroxlooti te jàpp Seex Fallu day tax nit ki sàmm bu wér te sàmm ay cëram sàmm làmmiñam te du wor may Masaalikul Jinaan ja ubbina bina foofa nit ma yéene naa jumaay Masaalikul Jinaan ja ubbina ba yàgg foofa nit ma yéene naa foofa nit ma yéene naa jumay Masaalikul ko ber noppalu far